waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waa daara ji maa ngi leen di nuyu di leen siyaare ci ajjuma ji bu baax di leen ndokkeel di leen baal xàq bu baax. waaw man de sëñ Moustapha sëñ Moustapha Lo jërëjëf ci leeral gii nga indi. man de xam naa ne sama xel mi ngi ci woon nag xanaa jàpp kay moo taxoon mënu ma woon waaye daal li ma bëgg wax mooy Touba moom manqué ndoxum Touba moom mis nañ ko Touba mis nañ ko. fii nit ñi bu quartier yu bari bu ñu tegee une semaine amuñu ndox wala ay fan wala ay weer amuñu ndox daanaka loolu dañuy xaar ba mu ñëwaat rek ndax waaye dem rooti ndax loolu min nañ ko te amuñu fenn fu ñu ko jàmbatee. amul dëkk bi maanaam dëkk bi li tax mu métti mooy nit ñi buñ nekk ci ay xat-xat ay jafe-jafe seenub yar seen i teggin ak seen i ak seen i taalibe mayu leen ñuy jàmbat yenn jàmbat yi wallahi te pourtant war nañ koo jàmbat de war nañ ko waaye fi ne bu jàmbali takkarnaase daanaka bu ñu yedd ñoom la ñuy yedd fii nii taalib yi bu ñu jógee di jàmbat ndox mu ñàkk di ko manifester woog di ko wax ca kaw bu kilifa yi déggee lu ci ëpp sax ñaare ñoom dañu leen yedd xam nga lu daa métti benn amum ndox jimuñu la ko indil te boo ñaxtoo ñu yedd la waaye dañ laan amu leen ay taalib bi amul ak nangam xam nga loolu dafa métti dëkkit bu métti ñu bari dund dañ ma koy jàmbat man wallahi alazim dañ ma koy jàmbat. da ngay mujj sax di jëm a wuti ay am na ci quartier boo xam ne da ngay mujj damaa mujj wut rek mooy kii ndox bu mag boobu fexe leen ko yóbbul leen ko ndax it comme que ci ñun ci suñu njaboot lañ bokk mënoo ci dara da nga koy def ngir yàlla rek jàppale leen xool rek bañ fexe bañ am ndox rek waaw mënoo ci dara ni ci dëkk bi manqué ndox man waxuma sëñ Muntaxa ndax sëñ Muntaxa mag la te day kilifa bu sañoon Touba du mas sa manque ndox ndax ku ne lañ la dénk ku ne masul ba la yàlla dénk ba sañoon dara du ci am ay gàkk-gàkk donte musu ko tudd gàkk-gàkk ay gàllankoor la ci wàllu ndox waaye ñi ko war a saytu war koo yor ñi war a dimbali sëñ bi ci loolu damaa yaakaar ne seen liggéey moo des lool man waxuma waxi mairie parce que Touba yàgg na wax ne amul mairie la fa ne du dara ab bâtiment la rek ci administrativement ci ay texte ñu naan kii mooy mairie bi mais amul mairie la fa ne du dara laat ka du dara man waxuma loolu waaye sëñ Muntaxa dafa am ñu bokkal sëñ bi ne ci dëkk bi lu mel ne ñooñu ñoo ko war a saytul dëkk bi saytu mu mel ne sëñ Sidi mi nga xam ne moom mooy jawriñam am na ñu ko jege sëñ Bass Abdou Khadre wala ñeneen ñu jéem a xool saytul ko dëkk bi wala sax man daal doy na waar man ndax mën nañ koo yëgut man naa xëy dañ koo yëgut bu fekkee yëgoo ñu ko itam ndax lu doy waar la wala man daal wala ax la waaye daal lu mat a xam daal li mat a xam mooy fii manque ndox ci dëkk bi bari na lool léegi nag dafa law ba ci Sénégal léegi Sénégal fu bari maa ngi dégg ñu naan Ndar fu bari ci Ndar Saint-Louis am na ko moom mbéykat mel na mbokkum teel bu ma koy wax fu bari ci Saint-Louis ndox amu fa boo demee Dakar ci quartier yi bari ci Ibali bi amul ndox man nag li ma jaaxal mooy ñun ba léegi Sénégal xanaa daa amul président boo xam ne toog nga fukki at ak ñaar yu manqué juróom-ñaari weer yi moo ko desee ci nee na du doon kat donte man gëwuma ay waxam sama diggante yàlla rek laay wax Macky Sall man wóoluwuma ko sama diggante yàlla laay wax sama gëm-gëm bopp la wóoluwuma ko ñaari bu may gëwuma li muy wax gëwuma ci dara billahi wallahi alazim barke Sëñ Tuubaa gëwuma ay waxam wóoluwuma ko moom en tant que Macky Sall wóoluwuma ko waaw wallahi alazim Macky Sall man ragal naa ko du ragalu ay affaire doole yooyu te doole yàlla rek ko am waxee ma foofu ragal mais man dama ko ñimi wut daal man waaw ñimi wuma ko maanaam ndax nit ko amul yërmande sëñ bi jar na ragal nit ko xam ne amul yërmande ci nit ñi man damaa jàpp ne amul yërmande kooku jar na ragal wóoluwuma ko gaw ma li muy wax itam nag wax dëgg yàlla yi ma wax ni yëpp amul lenn lu ma ci def waaw ku toog fukki at ak ñaar yu manqué juróom-ñaari weer au lieu que mu jéem a concentré wu xool fi ni borob Sénégal daa dem ba plafonné maanaam daanaka dafa dem ba jigg dayoo catastrophe daanaka borob Sénégal kenn xamut nu ñu ko mën a misaal économie Sénégal ni mu doyee waar réew mi nit ñi yoruñu ñaari dërëm yoruñu xaalis dëkk bi sëngee bi màggal gaa ngi jub si nawet bi mën mi boo jëlee fu may Touba nga xam ne quartier yu bari am nab doo nawet bi yëpp dañuy génn dem di coppaay toog di dénkaane seen i bagages ak Sénégal fu bari nawet bi ni mu méttee ci Sénégal yi xaalis amut dëkk bi nekk ci situation au lieu que mu jéem a xool naka lay nit ñi ni ñu meree ak ni ñu dispersé woo au lieu que Macky Sall jéem a redresser Sénégal jéem a rassembler waat réew mi ñëpp nekkaat benn mu woyfal kàddoom teggi tànkam
mais ñu continuer di jël nit ñi di tëj ci prison yi. man daal affaire bi jaaxal na ma ah lu nit yëkkati mun la tegal loo bëgg a def mën la boo ko fi defee ah topp au lieu que àll toll ne en tant que état au lieu que ñu mu ne ñoom réew lañ leen dénk dénku ñu leen ab saret dénku ñu leen ab kopp wala pot wala ab sewo kenn dénku leen ay ak géttu xar wala géttu béy ay am réew lañ leen dénk te dénk gi ñu leen ko dénk juróom-ñaari weer képp moo ci des Sénégal yi nangu ko seen i loxo ci mu neex leen ak mu naqal jox ko yeneen loxo parce que loolu mooy démocratie au lieu que ñu jéem a xool situation réew mi ñu leen dénk naka la ñuy fexee ba juróom-ñaari weer yi ñu jéem a boole Sénégal yëpp ñu nekk benn defaraat seen i kaddu rafetal seen kaddu woyofal seen i kaddu woyofal seen lox tegg seen tànk ci yu bare caaxaan yi ñu def yëpp ñu arrêté ko arrestation yi mandat dépôt yeeg jël nit ñi di tëj ci prison yi menaces yi ñu arrêté ko du mënta wëy li ñu def nii mënta wëy mënta nekk mënuñ continuer di persécuter Sénégalais yi di ñaari baaj ñett rek ñu ne dañu génn force de défense et de sécurité men amuñu benn liggéey bu dul ñoom daal lépp luñ bëgg seen mbiri bopp nga yàgg sëñ bi gouverner du police moo koy def moom day gouverner police depuis moom toogee ba nag fitna ji Sénégal nekk yëpp ni muy gouverner par police donc moo ñu ko teg ñaari baaj ñett maanaam force de défense et de sécurité danañ génn danañ taxaw taxaw na jonn danañ taxaw kan la ñuy xeex Sénégal yi ah comme duñu ay nit laa wax comme duñu ay nit Sénégal traverse ay situations yu métti ci ak nguuram dara war la ko loolu nekk ci ay caaxaan au lieu que ñu liggéey mais nekk ci ay caaxaan politicien rek ba Sénégal tàbbi ci ay ñaari jéyee yoo xam ne kenn ñaanu yàlla mu ñett loolu lépp jëluñ ci benn leçon ñoom jëluñ ci benn amul dara luñ ci bàyyi xel lépp ñu ngi topp seen bëgg-bëgg rek ak seen ay intérêt ñoom li nga xam ne li ñuy def dara ci Sénégal dara intéressé wu ci Sénégal loolu seen ay mbiri bopp kese la léegi nit ñi di am fitna nekk ci fitna amuñu xaalis liggéeyul fajuñu ndox mën maanaam di nawet bi ñuy dugg nii fu bari day yàqu ci Sénégal ah màggal Tuubaa gaa ngi nii di ñëw nga xam ne lu manqué ñaari weer moo ci des ñu ne ko fa ñukk fi ni politique képp lay def politique xam ne la ñuy def nga xam ne la ñuy def amul dara lu mu amal njariñ Sénégal ah nga def ni sëñ bi li jàddu na yàlla nu yàlla tàggale ak moom Macky Sall mii ak lépp lu taq ci moom yàlla nu yàlla borom bi tabaaraka wa taala barki ajjuma ji yàlla nu yàlla tàggale ak moom yàlla nu yàlla musal ci moom barki Seexul Xadiim barki alxuraanu karim wallahi alazim yàgg avant 2019 laa leen ko waxoon ne waa man Macky Sall mii tànk mii ci bopp réew mii réew mu métti lay gis réew mu doy waar sax barki Seexul Xadiim te loolu lañ ñëpp di dund kon kay wax dëgg yàlla farat la ju rëy ñu jëlee ko fi ci jàmm laa jëlee ko fi ci démocratie bu élection yi jotee laa wax élection yi jotee ñu jëlee leen fi raxas leen ba ñu sit wicc jëlee leen fi loolu laa wax seen mandat bi juróom-ñaari weer moo ci des ñoom ñoo ko moom lu leen neex nag lañ ci def moo xam ñu def ci lu baax wala ñu def ci lu ban waaye daal lu leen neex mën nañ ñoo xam ba bañee fañ su leen neexee ñu def ci lu baax bu leen neexee ñu def ci lu ban ñoom ñooy tànn rek waaye daal man wax naa ba tey ne jàmmi Sénégal yaakaaruma ko ci Macky Sall Sénégal avancé wala mu développé yaakaaruma ko ci Macky Sall te loolu yaakaar naa sax mënutoo nekk ci Macky Sall moom jamais de la vie yow dëkk bépp jaxasoo nga war koo lijjanti continuer ci rythme ba nga doon dox rek mbir mi saa yu xëyee muy gën a jaxasoo te yow juróom-ñaari weer dong la dese Sénégal mérité wul Macky Sall billaahi te loolu yàgg naa ko wax yéen yàgg ngeen dégg ma wax ne Sénégal barke Seexul Xadim Sénégal wallahi man Sénégal lay yërëm parce que man dama bëgg Sénégal barke Seexul ko xaaral amoo fenn foo jëm man damaa yërëm Sénégal parce que Sëñ Tuubaa Sénégal mérité wul Macky Sall billaahi mérité wu ko yàlla na yàlla musal ci moom